maaleykum sama gars yi bàyyi yow ngeen ci jàmm maa ngi leen di nuyu Jokor Madior Jokor leen am Ndiaye Joxol Diop maître Ngagne Demba Touré ak Barthélémy Dias a njëkk a def conférence de presse dal ne ñii fi ne ci nguur gi danoo war a jublu ci liggéey ndax looloo tax sénégalais yi fal leen moo gën ñu may singili seen xel yëpp moom mooy dugal ma kaso ba nangu sama mairie bi danaa ci garsan bakkan moom Barthélémy Dias toftal ci dal ne Bassirou Diop mi ñu rey foofa ca Ndar deewul naturellement bip la jiiñ ndeega ne ñoo ko boom maître El Hadj Diouf avocat ba daal ne torture la maître Ngagne Demba Touré daal ne Barth dafa xam ne day ñàkk mairie bi ndax atte bu fekkee yoon dañ koo teg ci yoon rek moom dina ñàkk mairie bi Dakar waaw. Banque mondiale li mu waxoon ne Sénégal mooy réew mi gën a bëri bor ci Afrique génnaat na ci ba set nee na Mozambique moo ñu ëppi bor Nigeria moo ñu ëppi bor waaw. mënees na ko jàppe noonu ndax Samuel Sarr moom gaayam ya ko yóbbu woon ca kanamu yoon gën nañ